Ce pays vivra d'Islande après 2024. On sera tous ici. Mais ce que je dois faire, mes droits, je les exercerai. Absolument. Personne fii ci àdduna mënu ma ko faire. Mais vous êtes pour ça. Mais lan moo fi am ba ngeen di jóor lacrymogène. Vous êtes en train de faire ma tournée. Ce que vous ne savez pas. Vous êtes en train de faire ma tournée. Si vous m'aviez laissé, il n'y aurait aucun problème. Tous ceux qui sortent là, mais moi je ne les ai pas appelés. Dieu m'est témoin. Hier j'ai fait un live, j'ai dit je ne vais pas en mouvement, je ne vais pas en campagne. Je vais trouver les gens là où ils sont, je les salue. Mais moi, si j'entre dans ce quartier-là, les gens sortent. Donc et vous allez entrer dans le quartier pour faire des lacrymogènes. Man dëj sax su ma ko demee jaale nit ñi génn. Quand je vais chez le khalife général des Mourides, quand je sors, les gens crient Sonko. Donc loolu yàlla moo ko def. Mais pourquoi donc mais moi. xoolal gars yaa ngi nii ci péage bi fajar bi heure bi ñu ngi jël seen oto gendarme yëpp jubali Mbour ñu ngi nii jël oto yëpp di jubali Mbour di dem Mbour ni yëpp pour tourner Ousmane Sonko bi rek barki Rasulullah xoolal ñu ngi nii kenn xamul ci nombre de oto yi fi jaar laala pour dem Mbour nii tourner Ousmane Sonko bi gis nga leen ñu ngi nii en direct laa lay tegal nii. naa ne loolu war nañ ci indi solution bon. tey daanaka réew mi xam nga mi ngi commencé yëngu parce que maa ngi leen doon wax bale passé ci live bi ne ñu bëgg ko ñu bañ ko Ousmane Sonko bés bu génnee ci silence am rek d'une manière ou d'une autre di leen sentir ne journalistes yi war nañoo kontaan parce que dañuy am actualité am information ndaxte par la suite di nga gis peut-être li ñuy wax jaare verbal ñëpp commencé ratatatatat di wax c'est intéressant pour journalistes yi tey daanaka réew mi xam nga mi ngi commencé yëngu parce que maa ngi leen doon wax bale passé ci live bi ne beneen information bi nga xam ne moom moo wadd léegi ci ngoon si ne am na loo xam ne ñi ñaa ngi ci ñaaw njort te ñaaw njort boobu moo di lan ñu ne doyen des juges mandat d'arrêt pour ñu jàpp Ousmane Sonko waaye Libération Online génn na benn information ne loolu amul waaye xam nga li ma leen wax rek ñun source ba la ñuy taataane naa dellu si ci dossier Adji Sarr yu baree bari source ba la ñuy taataane effectivement li waroon a am tey wala suba moo di waxtaan bu war a am ci diggante doyen des juges ak ay avocat wu Ousmane Sonko loolu moom c'est la vérité am na wala amul pour mu doog a nambu moo tax bu ñuy wax ne Ousmane Sonko dafa war a wuti wuy justice ma ne ko mais wuy ji na justice parce que justice moo ko placé sous contrôle judiciaire moo ko nangul passeport am effectivement donc luñ ci salfaane yoon parce que procureur xam na loolu te nag nee naa leen jarul yàkkamti donc le doyen à l'heure actuelle beaucoup de magistrats ay vieux magistrats il faut que ñu bañ a taal daay ci réew mi xam nga lu tax maanaam ñoom ñu ngi ko bëgg a def affaire u defante ce dossier tax na ñoom 14 morts beaucoup de sang a coulé à cause de ce dossier il faut qu'on soit plus responsable il faut qu'on soit plus responsable dinaa ci dellu si léegi
Donc, le doyen des juges, à l'heure actuelle, vit une pression. Mu wax ko, mu ñàkk ko wax. Une pression terrible à l'heure actuelle. Parce que faaw mu woo Ousmane Sonko déglu ko audition dans le fond. C'est dans ce cadre-là, en toute responsabilité, le bëgg jël date ak ay avocat wu Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Il est entré en contact avec les avocats de Ousmane Sonko. Mais am na une pression bu muy subir di ko wax na ko oui, ce gosse ne respecte pas la justice, il faut nga door ko mandat d'arrêt pour yooyu. Lan daan wax ca Ziguinchor beneen affaire la woon loolu. À l'heure actuelle, il vit une pression parce que teg nañ ko benn pression na oui, il faut se faire respecter, il faut respecter la justice, hein, il faut lui dériver un mandat d'arrêt, ñu jàpp ko indi ko. Xamee leen ko noonu te bu mu amee bu mu leen bett. Moussa Fall mam ku ko jox mandat d'arrêt Ousmane Sonko da koy yàkkamti exécuté. Da koy yàkkamti exécuté. Parce que d'une manière ou d'une autre, il a voulu l'exécuter. te loolu moom ci kanam léegi rawli bët. Dans ce cadre-là aussi, Sonko, il faut qu'il fasse preuve de sérénité. C'est important. Pourquoi may wax loolu? Ce dossier est très, très, très sérieux. C'est pas parce que c'est sérieux, ay affaire au viol, non. Parce que au-delà de l'aspect privé, entre Adji Sarr, Ousmane Sonko, il y a eu 14 morts, c'est du nul. Il y a eu 14 morts, c'est du nul. Dédé. Le dossier dépasse le simple cadre d'un viol ak yooyu. Adji Sarr nee na dañ ko violé. Dafa bëgg ñu juger ko. Ah non, ñun Sénégalais ñoo gën a bëgg dossier bi leer. C'était une affaire entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko. OK. Mais lan la jur ci réewum Sénégal? Nguur gu naroon a daanu, armée bi jël nguur gi. Fukki bakkan ak ñeent rocci. Dossier bi moo causé 14 morts. Pourquoi may wax ne buñ ko banaliser di ko indi ci woy wax na dëgg waxul dëgg nii la demee ak yi non, ça dépasse maintenant Adji Sarr, ça dépasse maintenant Sonko. Mais li ci jot ak appam parce que da ngay séq di wax ak nit ñoo xam ne loo jëkk a génne teg ko ci table bi rek ñu banaliser ko aux yeux de l'opinion. Or, toutes les institutions de la République ont été souillées par ce dossier. Toutes les institutions. Gendarmerie, c'est une institution militaire. te def ci ñaawteef. Enquête wax na leen ko. Enquête ba ngeen fa def xam wax na leen ko. On a sacrifié capitaine Touré et on va le prouver. Man maa leen wax ne on va le prouver que vous avez sacrifié capitaine Touré. Le président Macky Sall sait pertinemment que le capitaine Touré a été un sacrifié de la République. Son dossier était devenu un dossier d'État. Xam nga Macky Sall radié nit moom du dara ci moom yërmande amu ko xawma fan la war a mën a jëlee soxor googu dans la mesure où yow sa àddina sonn nga ci juddoo ci kër gu
bari alal juddoo ci dara ci ndóol nga juddoo màgg ci ndóol nga xam ci loolu ba pare amul benn yërmande rajee nit du dara ci yow toroxal nit du dara ci yow alors que lu gën a métti man damay wax ne dossier Adji Sarr Sonko lu ma ci gën a métti c'est le cas Capitaine Touré dañ ko tuumal sosal ko loo xam ne dara du ci dëgg persécuter ko épier ko mettre ko sous écoute la délégation de renseignement national du Sénégal persécuter ko ba tey jii may wax ak yéen nekkul ci jàmm buñ ko mënee rey ko